dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement ou médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. ayca ñëw naa champion moo nuyu la rek jaar la bu baax sama xarit saa su ne ma koy bëggee bu baax a baax nekk champion boo xamante ne saa su ne mi ngi wane boppam di def ay jéego ci làmb tey ñu fekk la arène nationale di la nuyu rek di la ziar. waaw maa lay fay frère di nuyu presse bi yëpp di leen encouragé tamit si défaite bi ngeen am sama suñu diggante ak yéen dóor yu métti yi ñu leen dóor noonu ñu leen koy jéggalu tamit bu baax a baax. waaw non nangu leen parce que maa ngi gis Modou ànd ak muy siisu naan dañu xoo ñuy këf suñuy affaire musique am na question dañ leen man billaahi ñu dem final après grand yof gën ñu ko tànkam jour moom waaw du leen tee ñun ñi ñu xam ñëpp dañ leen tee Modou ànd maa na leen woon may leen ma ko nga ñaanal Modou ànd non Modou ànd mbay Modou ànd bon mbay maa leen jàpp ba da nga tiit si ñoom non dama tiitoon non ñoo dañoo def idol la ak idolam la demee mais tey ñu fekk la ci journée ay doore rek ñu tuddee ki nga xamante ni mooy suñu doyen lamb ji suñu frère Beuz lan ngay wax ci loolu waaw mais sant yàlla di profité di féliciter Malick Ngom di ko ñaanal yéen bi woyof ak ñëpp ñu ko booleel parce que lamb mu ngi soor a tànnal boppam lamb si boppam mu ngi soor a tànnal boppam mais loolu yëpp alhamdulilah di nuyu Beuz tamit bu baax di ko siyaar bu wér waaw moom suñu waaye la ñu ngi koy siyaar bu baax di nuyu presse bi yëpp di nuyu monde lamb yëpp waaw di yëgal tamit le 16 bu ko kenn fàtte lu xew le 16 le 16 lu xew fan la ñàkk rab du yomb lu xew le 16 xam naa ko waaye dama bëgg nga wax ko ñu seetaan doomu nday ji mooy teral soxna si ndeysaan mu am bébé ñu koy ñaanal bébé bi yàlla def ko mag di ko ñaanal yàlla may ko wërsëg moom ba mu lekk si wërsëgam ba mu sëy am ay sët bañ leen di ñaanal ay jëkkër ay jabar ñu leen koy ñaanal bu baax kon le 16 dañuy kii nit ku baax la man ku ma jàpp rek du si man si yow si moom la sa moom moo baax comprendre maa ngay ñaanal bu baax a baax bisu jàmm ma kenn bañ a manqué ñëpp a ñëw ñu def ngénte lu ne incha allah dañuy ngénte le 16 de 17 ñu dem voté ja waaw noonu la demee ak suñu député incha allah noonu la demee Modou Anta borom le 16 yàlla nañ ci yegg ak jàmm mon frère waaye tey nga nekk Lansar dëkk Bargny doon ànd ak ki nga xamante ne moo di waa Lansar ngeen dëgmal bés bu mag le 24 novembre seen diggante ak Modou Lo Siteu naka ngeen koy waajee alhamdulilah mooy day ñaanal si ne yàlla may ka ndam bu sedd guy bu mu dul gaañu ñu loolu rek lañ koy ñaanal parce que Siteu woo fu dëgg yàlla roi des arènes mooy bor bi mu lebal Fodé sa nga ànda sa xarit mu génn àdduna koo xam ne boo koy fay du gis du wax kooku yomal xiyaam dañ ngeen di dajee nga yëkkati bijou boo ëpp 50 millions muy kër may ko yaayam si ji jamono lu mel ne mbër mosul def mu yëkkati ko moom Siteu mbër mu ndaw def ko fay gi roi des arènes rek la du leneen waaw man loolu laa ko waxoon sa commencement ba te moom laa koy wax ba tey fay gi roi des arènes rek la waaw adversaire bi ndax dina yomb mais Siteu nga xam ne yàlla mu ngi koy fay lu affaire boobu si defet la jóge contre la dëgg ñëw bëre roi des arènes waaw mais Modou ak Siteu ñu bëri def analyse ci lamb ji wax ci lamb ji jël li nga xamante ne moo di favori bi à 100% jox ko Modou Lo waaw mais sant yàlla favori taxul daan man Siteu mooy sama favori moom laa la jox man laa wax na waa lamb jox Modou Lo favori mais man Siteu laa jox favori waaw lan ngeen ko nar a yebee ci bés boobu da ngeen xeexloo Siteu wala ngeen koy bëri loo non lu mu laaj rek moom mi bëre moo xam lu bés ba laaj mais nag fi Modou jugee ak moroom mi fi jaar xeex ak moom gis nu mu demee da ngeen xeexloo Siteu bés da nga say indi xeex mu jeexee bëre bés da nga say indi bëre mu jeexee xeex waaw
xoolee shooting yi xool seen état de forme ñaari mbër yi loolu gis. am ngeen ne Siteu kenn mënul taxaw ne Modou Lo ko ba doole. mënoo leen a taxaw ne Modou Lo ko ba doole. ndax liggéey na lii mu war a liggéey si mugg si kanam ak sénégalais yi. sénégalais yi teg si seen bët. si jugeel seen bopp. mais ñu bëri na Modou moo ko gën a pare moo ëpp doole. pare mooy ban façon. pare si lan la si wax wala si lan mooy pare dañ jàppante nga gis ko. dañu leen boole ñuy entraîné. dañu leen boole ñuy yëkkati musculation. pare bi fan la ne. ñun ñu ngi si ginnaaw Siteu di ko ñaanal yàlla may nga ndam. waaw. lama ji xalaat nga mystique feeñ. bu baax. mën ngeen a jàpp Modou ci mystique. waaye non pas jàpp mais pour mystique. lamba ju toll ni royal combat royal. non loolu mystique man sa bañ a am ku ko wax sax da ngay nax sa bopp. ku ne combat yi mënul am mystique sax da ngay nax sa bopp. waaw day am wuree si bëre. Modou ak Siteu wala wuree si bëre lay jeexee ndax kenn ku si ne mënoo jàpp sa morom si gàllaaj si bëre lay jeexee. ñu wuree si bëre parce que déggoon nañ booy ñaanee Modou. bu ñu defee ndox su bëre ma daan la. bés bu mag si la mbër bu mag di daanu est-ce que dégg nga li ma wax bés bu mag si la bés bu mag mbër bu mag di daanu yow ku ne la woon Yékini du yóbbu roi bi di nga gëm man de ku ma ko waxoon du ma gëm ndax bu daanoon Balla Gaye bàyyi nga yóbbu na roi bi dem naa dem ba Yékini yow journaliste dañ ko ragal a poser question ndax philosophie bi mu doon waxee dañ koy waat dañ koy waat daan mu ne la man gëmuma daanu daan laa gëm bu bare day daan laajaat la question bi yow journaliste bi nga doon laaj mais daa dem ba nit ñi gëm ne kii gëmul daanu mu taxaw na dem leen si sëriñ diw laa tuddoo nangam boo leen demee sëriñ bi comprendre nga kon kooku mënoon na boppam muy seul roi des arènes bu manqué wul dara si bëre si doole si gàllaaj si technique si lépp ab roi dootul mel ni Yékini dégg nga de. ndax d'accord nga ñu ne Siteu bu agressé wul Modou dàq ci koom du ko daan. gëmuma loolu. loo gëm. déedéet. loo gëm yow. jàpp nga daan nga. kese laa gëm. damay conseillé Siteu ngay benn loolu mu xalaat jël temps ci lamb. ay déggoo lii ma la ni mu bëre contre Papa Sow lay bëre daan Modou amaatul leneen. waaw. Siteu nee na ko bii du yooyu parce que ñu bëri nee nañu Ama moo gën a ës. Boy Niang gën a ës. mais bëre yi bokkul bëre Ama bëre Siteu yëpp bokkul. déggoo ma de Siteu duñu wax li muy bëre fii mais bëre yi bokkul. waaw. te waa Sénégal dinañ taxaw fii na Siteu mi est-ce que nit la. li ngay wax ni daa mel dañ ko gëm de. lu leer fu leer laa nga teg ndam nag yàlla moo ko yor. li nga xamante ne li mu. bu ko nee mu jox ko mais dama nag Siteu da ngeen toog fii ngeen ne kii est-ce que nit la. xeetu bëre bi muy bëree. wala tekki de gisuma ku ko daax a bëre si làmb ji man laa wax déggoo ma de depuis xale ñoo xale ndoom depuis den ndoom ma xam yéen qualité moo nekk si moom. mu doon nit koo xam ne xol bu rafet la yor xol bu rafet la yor ku mu àndal yow yaay des mais moom day wàccoo yow nit ku rafet xol waaw li may wax nii mën naa ko seede si moom waaw nit ku ñàkk ci ñaan maanaam li mu am nii xolam la ko yàlla fay si làmb ku mu gis si làmb yéene na la jàmm waaw. ngay wax lan waa Parcelles. maanaam lébu la ma man du ma cogg kenn déggoo ma de ñun suñu déedéet sax day bañ loolu ay cogg ay nit déggoo ma de wala topp nit non ñun duñu façon boobu man Siteu bu dul làmb fréquenté wu ma ko mais xam naa ne nit ku baax ku am xol ku gore ku am yërmande si doomu aadama xam naa loolu si moom parce que dundu nañ baax moom. ba ma doon dolli wala nga koy conseillé si làmb ji loo koy conseillé. Siteu mënu ma ko conseillé si làmb déggoo ma de man dama ne lii ne si moom di nelaw naka yee loolu laa koy wax. Modou boo ko respecté di nga ko daan. déggoo ma de Siteu li nga doon def à Baye Ndiaye di ko defaat Mercredi di ko defaat Super Étoile lii ne si yaramam naka yee moom saa yu bëggee mu yeewu waaw. Modou boo ko respecté di nga ko daan. Modou Lo kenn du ko respecté si biir làmb ku ko respecté may nga ndam kenn du ko respecté sa ay signature. mais ñu bëri nag dañoo gis ne respect dafa am seen diggante Siteu dafa jox. dafa war a dindi ba mu set dafa war a fekk Modou Lo mu jëriñ ko sànni ko fële indi cohabitation.
su lay wax ni. billaay. xarañ loo ngay wax de. daa war a fekk Modou Lo mu jox mu jëlañ ko sànni ko fële bu laajee mu dugg stànk yi sax mu dugg stànk yi combat bi loolu la laaj. mais kees gi lu mu ko mën a yàqal. biir bi la ko war a indil bu dul jiyee biir bi. ah Modou ba biir bi safati na ko. ah yow Modou biir bi safati na ko. du bii de. ah du bii de. stade bi li muy rëy yëpp si naka see nga mos a feesal. xoolal li muy rëy yëpp si naka kese nga mos a def cat ba cat moo Papa Sow bu njëkk bi image yi mu ngi fi ku mu ne nga dugg YouTube nga xool c'est le seul moo ko mos a def noonu. Balla Gaye bëri na fi Modou Lo bëri na fi Boy Niang bëri na fi Ama Baldé bëri na fi moom seul moo ko mos a def noonu moo contre Papa Sow bi yàqu. sa xel dal sa vaar nag na dem xooli combat boobu. mais duñ la vaar si lamb ji. waaw ah. lamb ji kenn du la si vaar. wax mu am suñu borom la ne déggoo ma ne la ndam yàlla moo ko yor est-ce que comprends nga mais ñu ngi ñaan ñun suñu yéene mooy si daa ndam waaw. kontaan naa